di Macky Sall premier ministre ba woon di Amadou Ba Amadou Mame Diop mi jiiteenu assemblée nationale bi weesu yéenekaay bi gis na ci ay ancien ministre ñu ci mel ne Cheikh Oumar Anne Abdou Karim Sall Moustapha Diop Ndeye Saly Diop Dieng Thérèse Faye Aïssata Tall Sall Birima Mangara Thierno Alassane Sall ak Mamadou Talla Ndaw ci futur député yi ba tey yéenekaay bi gis na ci Barthélémy Dias gis ca Anta Babacar Ngom gis ca Cheikh Tidiane Youm gis ca Maguette Sène am na it ay député yu bokkoon ci assemblée nationale bi weesu journal bi nee nañu dañuy delluwaat assemblée nationale ñu ci mel ni Guy Marius Sagna Farba Ngom ak Ayib Daffé lii quotidien feelu Vox Populi ci 15e législature bi war a ñëw ak ni mu war a tëddee ba boole ci di ñu baaxee nataalu ñenn ñi ci xëtamu njëkk public yéene kay bind ne man naar yaa ngi ginnaaw pouvoir bi poñu ne majorité ba ci assemblée nationale li askan wi di sàkku ci ñoom nag mooy ñu jug job bu njëkk ba ci assemblée nationale le quotidien nee nañu mooy budget bi wote budget bi réew mi ginnaaw bu ñu sampee assemblée nationale bi le quotidien nee nañu mooy projet bu yees bi xar waa axlu projet ndax mooy mën a tax ñu am takk bu wér ci orientation économique ak politique bu état bi ña ca bopp ba di Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ñoo nekk ci xët mu njëkk Walf Quotidien journal bi dañuy wax ne li leen di xaar bari na te li leen askan wi mën a xaaral bariwul ndax war nañu lijjanti réew mi mitti mi war a lijjanti bor yu bari yi réew mi amee war a lijjanti it koom-koomu Sénégal gi ñuy wax ne dafa wàcc bu baax a baax ki war a doon ëllëg président bu assemblée nationale li ñuy séentu ci moom mooy mu delloo Sénégal wayu rafet yu ñu ko xamee woon kaddu yi Birahim Seck la ci xët mu njëkk journal Tribune journal Sud Quotidien xëy di ñu xamal ne commission recensement wat joxe na résultat provisoire yi tukkee ci département yi le témoigne nañu fii ci Ndakaaru Pastef dafay nappaaje gaañi wan leen ba ñu ma ko rumbax ne Pastef am na fi 222 231 voix sàmm sa kàddu am fi 92 435 voix takk wàllu am fi 9 288 voix enquête dina kay nañu opposition bi ñàkk booloo gu ñu ñàkk booloo ak ñàkk déggoo gi ñu gis ci seen biir bokk na ci li leen rey ba ñu dee ci législatif yi ay rivalité interne ay erreur de calcul ak i problème déggoo enquête dina kay gis na ne mooy li néewal doole opposition bi Amadou Ba mi ne woon chef de l'opposition bi ñu jugee ci wotey présidentielle yi la sine kay ne nañu ñàkk na cër boobee ndax troisième gi mu jël ci wotey législatif yi mu di ay législatif yooyu bari nañu cey wax ne transhumance ya demoon ci Ousmane Sonko jariñuy waa Pastef tous point actu mi ngi ñuy wax ne loolee ñuy wax allié yu ci mel ne Mame Boye Diao Doura Baldé ak Saliou Samb bokkuñu ci li tax nee nañu mooy bu ci Doura Baldé ak Tidiane Tamba ak Mame Boye Diao jàppul woon yëf yi du yomb ci waa Pastef ci diwaanu Kolda ci Mbour it allié bu ci mel ne Saliou Samb bokk na ci li may waa Pastef ndam lu rëy la ñu am ci Mbour moom président conseil départemental bu Mbour journal bi nee nañu bokk na ci ñi tax ba waa Pastef mën a ngaar dajjoo ñeenti député yi département bi war a am keneen nit kook point actu mi ngi ñuy wax jaloore ju rëy ju mu def ci législatif yi au niveau national mu di Maguette Sène moom ak coalition di ànd nawle teg nañu loxo ca département bu Gossas journal lay foo xëy ko ci xët mu njëkk moom Maguette Sène mi jiite marche des territoires ànd nawle ba duñu xamal ne mooy révélation bi ci élection législative yi ne bu ñu sukkandikoo ci résultat provisoire yi ñoo jël 5e ci wote yi ak ñaari député Adama Diallo ma leen nekkaloon ca Gossas riirum Pastef li muy bari yëngalu ko ci commune bi Malicounda moom yéenekaay bi ne nañu Maguette Sène bàyyi lu fa gaay yi dara lépp la jël ci kanamu directeur général bu ASER di Jean-Michel Sène mi ñàkk ba ñàkk ñaani ngëmu dëkk seenub discours ak seen proposition yi def ci campagne bi jëmee ko ci wàllu gestion financement ak développement collectivité territoriale yi yéenekaay bi nañu def na slëf ñu këf l'observateur waxtaane ñaari gëstu yu mu xëye benn bi mi ngi ko jëmee ci lu ñu seetlu mu di xale yu jigéen yi ñuy gis ci série yi ci télé yi ak ci clip yi ñu ci bari ci ñoom bala ñuy am lu ñu neex dañuy sollu sëkli ngir di wane ni leen yàlla binde gëstu beneen bi mu xëy def moom l'observateur mi ngi ko jëmee ci ñi nga xam ne dañoo masaray seen doom ak ni ñu koy dundee nattu lam ndogal lam tayef la lu mu ci mën di doon yéenekaay bi seetlu na ne parent bu ci masaray sa doom du jug sam xel ba keroog ngay sàngoo suuf